Ajaratu ñu ngi lay fay am mbégte lool fekkook yow ci suba teel gi. lépp jàmm. alhamdulilah lépp jàmm. ayca yàlla jàmm yàgg. amiin waay amiin incha allah. ma ngoog tey ñu nar a fekkook askan wi waxtaan ak ñoom ci wàllu itamit jëflante diggante Sénégal ak Gambie. am na luñ ci jot a jëmmal démb ci diggante premier ministre Ousmane Sonko ak vice président bu Gambie. waxtaan ga nag jëmoon ci wàllu transport jëmoon itamit ci wàllub àllub Casamance ak itamit Gambie nees mun a def ba àll googee ñu mun koo sàmm. ba gorob garab yi ñu mun koo moytu waxtaan nga itamit jëm na ci wàllub camion yi faral di tagatembe ca frontière ga. te itamit loolee jur gàllankoor ci wàllu dem ak dikk bëgg nañu ci wàllu kaaraange itamit Sénégal gën caa taxawu réewum Gambie naka ngeen jàngate jëflante gi naka ngeen lan ngeen gis ne tey buñ ko defoon diggante Gambie ak Sénégal gën a ñoŋ ci fànn yu bëree bëri ndax ñaari réew yoo xamante ne daanaka kenn mënu leen a xar ñaar. déedéet te muy dëgg. waaw Gambie moom bañ na ba dafa formé enclave ci biir Sénégal. ma ngoog kon nag mbirum Dakar Banjul la daal. yoon weeg yeneen ak yeneen dëgg la. Sénégal bi kon donc Sénégal bi la ñuy waxtaanee Dakar Banjul. dig ma rey rek yow. merci beaucoup alors voilà il a parfaitement raison parler à propos de Dakar et de Banjul donc qui ouvre je dirais de nouvelles opportunités comme l'a si bien titré le journal 24 heures et oui le quotidien gouvernemental Le Soleil également on parle à sa une l'axe Dakar Banjul au beau fixe parlez-en avec Abdoulaye Bob vos points de vue au 88 628 99 111 dans question aux auditeurs chers amis auditeurs à demain inchallah. ma ngoog ñu ngi lay jaajëfal. merci ci kóolute beeg ànd beeg Walfadjri ñu ànd ak Pathé Mbeng ma demoon démb ci ndajeb bu yaatu doxoon ci diggante premier ministre Ousmane Sonko ak vice président bu Gambie di Mohamed Diallo la tukkee ca ndaje ma Pathé Mbeng. énergie sécurité wàllum napp gi réewum Sénégal dalal ñile di réewum Gambie ngir ñu mën a waxtaan ci yenn ci ay ponk yoo xamee ne que boole na leen ci wàllu développement mu ñëwoon ci ab tukkib nemmeeku ak liggéey file ci Dakar kile di vice président Gambie bi jot na am yenn ci ay waxtaan yu mu séq ak kile di premier ministre Ousmane Sonko. wax nañ lu bëri ci jëm ci wàllu transport beeg ñoom seen am nañ ci jot a soulever jëmale ko ci suñu mbokk Gambien yi te xam naa ni dinañ ci def kéem kattan pour solutionner problème yooyu. wax nañ lu bëri ci li jëm ci énergie tamit rawatina électricité bi ak nu ñuy échanger suñuy expérience ba nga xam ne li ñu dëgmal muy beneen compact bu war a ñëw ci MCA bi ñu war koo dugal cette fois-ci muy compact régional bi ñu fexe ba ànd ceeg suñu mbokku Gambie. son excellence Mohamed Diallo moom it dikkaat ci njëriñ ak dayo bi secrétariat sénégalo-gambien bi am waaye it dikk ci yenn ci ay jafe-jafe yu ñu nemmeeku ci wàllu dembeek dikk bi ci diggante ñaari réew yi. waxtaan nañ ci beneen institution bi nga xam ne mooy sénégalo-gambien secrétariat boo xam ne ñaari réew yi taxawal nañ ko depuis 1972 waaye ba léegi amoon na ay gàllankoor yoo xam ne mu ngi leen a arrivé. monsieur le premier ministre moom tam àgge nañu ay problème yoo xam ne ñu ngi ko am ci mbiri transport bi waaye biral naa ko ne bés bu ñu delloo dinañ saafara parce que am na problème ci frontière Kër Ayib. Elimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko moom it di wax ne war nañu gën a góorgóorlu ngir gën a rataxal diggante ñaari réew yi la di Sénégal ak Gambie. defe naa amul benn coopération bu Sénégal séq ak keneen bu gën a élaboré bii kon loolu wane na ni diggante bi dëgër na ba noppi waaye dañuy saa su ne di góorgóorlu di ko gën a defaraat di ko gën a feddali ndax ni ko sànq vice président waxee yàqkat yi ñoom du ñu noppalu kon waruñoo nelaw ba yandoor saa su ne rek nañu gën di defar di gën a waxtaan. délégation gambienne bi war a des file ci réew mi ngir liggéey diirug ñaar ci ay fan mu nekk visite de travail boo xamee ne que lañ ca wund moom mooy gën a renforcer li leen di union ak gën a dooleel it ñaari réew yi ndax yenn ci ay jafe-jafe yu leen di xaar ñu mën koo saafara.
ma ngoog mun a saafara bépp jafe-jafe goo xamante ne daanaka tënk na ñaari réew yi loolee nag jur penco mu yaatu ci diggante premier ministre Ousmane Sonko ak vice président bu Gambie nees mun a def ba gën a rataxal diggante yi bokk na ci moo xam ci wàllub énergie moo xam ci wàllu transport sànq rek vice président bu Gambie wax na ko jafe-jafe ga ñu am ci wàllu transport fa tolloog frontière ba ca Kër Ayib loolee ne daañ ko lijjante ci lu yàggatul lu ci seen xalaat ci jëflante ñaari réew yi lu ci itamit lu ngeen ci xaar allo am na ku yëglu allo. asalaamaaleykum Bob. maaleykum salaam kilifa gi. Boubacar Diarra jëm moom kër Issa Thiès. jërëjëf Boubacar Diarra. ñoo ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp. ñu ngi lay fay Diarra. waaye di rafetlu waxtaan bi. waaye di rafetlu kaddu yu nga xamante ne muy sunu premier ministre Ousmane Sonko. bu mu sëkk ak vice président bu nga xamante ne mooy bu Gambie. lii mooy àdduna nag. relation diplomatique. diggante réew ak réew sàmm ko waxtaane ko dafay am solo. surtout Gambie. surtout Gambie. waaw ci ñun la bokk parce que ñun ak Gambie ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. kañ. te ñun ñu nga xamante ne ñooy askan bi tey jii ak ku mu su mënta doon tey jii sa mbokk ngay nelaw foofu sa ñee tamit seen mbokk ngay nelaw Sénégal. ci dëkk yëpp. moo tax man sama kaddu ak fu mu ko jëm mooy que ne premier ministre Ousmane Sonko. nu mu def nii Gambie maa ngi bëgg mu def ko ci réew bi yëpp. daf ñu médiation. pour rafet diggante réew ak réew dafa am solo parce que suñu doom yi mag ak ndaw góor ak jigéen ñoo ngi génn dem di daani seen doole ci yeneen réew yi pour lan pour andil seen njaboot. loolu nag kilifa suñu togg wax ay kilifa suñu toggee waxtaane ko ñu nga xamante ne ñooy askan bi nekk ndaw ñi dañuy fexe jooyanti loolu jël lu rafet li médiatiser ko. ba nga xamante ne lépp day tegu ci jàmm. tey jii am na ay jamono président bu nga xamante ne moom la ñu wuutu fii muy président Macky Sall relation boobu def na si lu am solo sa Gambie. boobu muy pont bi ñaata at la ñu toogoon amoon jafe-jafe boobu nga taxal na sa mbir yu bëri kon tey jii suñu ñëwee. ñoom ñi ñëw aye toog nekk ay kilifa dem di ko toog di ko waxtaanee. ngir lépp tegu ci jàmm. amatina solo jàmm ba fa tax ñun dañ koy sant di la gërëm Boubacar Diarra woon ci kaddu gi. jërëjëf Boubacar Diarra ñu ngi lay jaajëfal j'aime mon pays yitte woon na tamit daanaka diggante bi gën a ratax ak ñoŋ Sénégal ak Gambie nun ñu waa Kër Issa Thiès ñu jëlaat keneen allo. Seydina Bob. Amady Diallo Wokam. maa ngi lay ziar bu wér di rafetlu Kilifa Diallo jërëjëf ñu ngi lay fay. technicien bi nga àndal. di ziar waa Touba ak li ko wër. jërëjëf. di leen masawu si ndox mi. di leen jaajëfal ci njëmbat garab bi. waaw di ñëw rek ci li nga wax am na solo gars yi daan naa dégg sa Sénégambia. Sénégambia waaw. jamonoy Abdou Diouf. léegi dégg naa li nga xamante ni mooy olof nag dafa am lu mu wax. dëkkandoo moom jàmm ca gën. jàmm ca gën de ndax bés du ñàkk. ci lu wér. kon nag jàmm dafa war a dox suñu diggante ak Gambie. mu bañ a am nag kenn ku dominer moroomam xam naa bi fi Macky Sall di nekk te daan na ko doxal wante Gambien yi dafa am nañ ko gisee woon ne Macky Sall dafa jël Adama Barrow def ko taalibeem quoi di ko dicté. yooyu dafa naqare woon Gambien yi ba ñu koy manifester ci réseaux sociaux yi. naan nañu xam ne Sénégal du taalibe vraiment Gambia du taalibe waa Sénégal. na Adama Barrow xam loolu. ba nga xamante ni Adama Barrow même boo xamante ni ci Marème Faye Sall te bu xottilee kii di Macky Sall xottil Adama Barrow ñu niroo la ay sol. noonu la Gambien yi gisee woon ne ñoom kat ñi Macky Sall di gouverner noonu la bëgg a dicté ki nga xamante ni moom mooy Adama Barrow loolu moom mooy xawoon na ñagatal diggante bi mais ñi ma gis nag tey muy Sonko ak Diomaye ñoom yooyu duñ si dugg ñoom da ngay ñëw rek ñu wax la. mais tey am na benn poñ bu am solo boo xamante ne taxaw nañ ca mooy jafe-jafe gi yenn ci chauffeurs yi di dund ca frontière u Kër Ayib. ne loolee daañ ci taxaw ngir saafara mun cee am. waaw démb te dégg naa ko si seen télé bi defe naa. ñu ne waa Kër Ayib xaw ma vraiment frontière ba. am na camion yoo xamante ni Sénégalais la am nañ fa ñetti fan yii ñeenti fan. te yàgg nañ fa loolu war nañ koy joyanti si nu mu gën a gaawe parce que ñoom bu fekkente ne am nañ li ñu leen war a lijjantil muy seen sécurité
suñu takk der yi war fa nekk sécuriser li nga xamante ni moom mooy seen gouvernement bi ñu itam war nañ ñu vraiment jàppanal ñi nga xamante ni ñoom ñooy yoon yi ci oto yi yóbbu foofu ay ciment ak yi demee noonu nga xam ne amul foofu ak itam taggam garab gi itam ñuy bàyyi chinois yi ak inde yi di ñëw foofu di fa basé di takk di dagg garab ci Casamance di leen jox ay moto yooyu itam ñu arrêté ko parce que ñu itam loolu rek nañ am ci ñoom ñoom itam ñu am ci ñun ñu defal leen sécurité nekk ak ñoom jàmm kon affaire yi daal gagnant-gagnant la bu gagnant-gagnant bi amee defe naa ne du am kenn ku fiy perte loolu la Ousmane Sonko wax waaye yaakaar naa ne Sonko ak Diomaye seen nguur moom boo waxtaan ak ñoom rek dana jaar yoon parce que jub ak jubal ak jubanti moo koy jaar asalaamaaleykum jërëjëf Amady Diallo jaamu séeréer ñu jëlaat keneen Adama Ndiaye moo ne ci machine bi Omar Fétéo digital bi baatu askan wi questions auditeurs allo allo waaw asalaamaaleykum maaleykum salaam kilifa gi Alaaji Abdoulaye Bob waaw ndax képp a ngi lay nuyu waaw Jibril Sène ñu ngi lay fay waaw tey nag ci internet bi dañu perte kii bi quoi kañ waaw fréquence looloo ñuy xawee sax ñu ngi jégalu ñuy waxtaane Gambie ak Sénégal waaw si après lañ ma wax ne ma Gambie la ñuy waxtaane affaire Sénégal waaw jëflante gi waaw Abdoulaye le président le premier ministre Ousmane Sonko na dalal ganam waxtaan ak moom mais na waxal intérêt Sénégal Gambie ni ñuy daggee garab yi Sénégal yi dafa jéggi daye surtout taw yaay bàyyiloo na ko xel mais ba léegi dakkul na wax ak ñoom aussi Gambien yi ñu bàyyi ñu xel parce que booy xool Gambie suñu diggante ak ñoom ñun ñoo leen gën a jox cër ñoo leen gën a respecté te suñu dëkkandoo yii ñu wër sax laay wax cër bi leen Sénégal joxuñu ko Sénégal du seen concurrence du seen wujj seen frère la donc loolu ñuy wax ci wàllu CEDEAO yooyu nañ ko dëggal maanaam ànd bi na équitable. nangook waaw kenn ku ne gis ci boppam démb donc am nay camion sénégalais yu ñu bloqué Gambie xëy rek créé benn taxe bu bees ne leen lii ngeen di fay te camion mënul dem Casamance te jaarul Gambie mënta ne donc loolu nañ ci waxtaan ak ñoom bu ñu jël sénégalais rek def leen vache à lait yooyu c'est trop kon na ci wax intérêt Sénégal nañu xool nu ñuy dëkkee ci jàmm ak salaam te kenn du gaañu loolu daal na ci président Ousmane Sonko bàyyi xel bu baax dañu bàyyi suñu àll bi ñuy dagg bàyyi suñ tracasserie yi ñu def suñu oto yi di fa jaar di jàll teg nga péage genre pont ñu koy fay di jàll di fay taxe douanier di jàll mais doy na sax mais chaque jour ak taxe bu bees maanaam dugg États-Unis sax daanaka booy xool jàll mooy gën a yomb jàll Gambie donc loolu nañ ci bàyyi xel bu baax mënoo ne suñu frère nga fu ñu waxee nga ne Sénégal sa frère la fu ñu waxee nga ne Sénégal sa frère la te topp Sénégalais yi di leen noggutu subaat ngoon gu dégg bëccëg loolu du dëgg du yoon donc du ngeen ñu ngi lay jaajëfal Jibril Sène ñu waa dëkk ba ñu jëlaat keneen ci baatu askan wi Walfadjri International 99.0 allo asalaamaaleykum maaleykum salaam Babacar Thiam Touba Babacar Thiam naka waa Touba kilifa gi sant bu baax di leen ziare yéen ñëpp waa Walfadjri jërëjëf seen moom génn ak Amadou Diallo daanaka li ma waroon wax yëpp wax nañ ko waaye leneen lu ma ci bëgg a dolli rek waaw mooy Diomaye président Diomaye bii ak Ousmane Sonko li ñuy dox dañoo bëgg sous-région bi yëpp nekk benn ni ma gis ñu jógee ko lu am importance la gis nga say dëkkandoo nga fexe ba sa digganteeg ñoom ratax ba bu amee problème sax ñeneen ak ñeneen ñu woole ne la kaay réglé ñu kaay suñu situation kaay nga jëm koo réglé ñu am kersa ci yow te Sénégal du dëkk bu ndaw Sénégal par rapport ak sous-région bi ñu nekk nii lu Sénégal lu rëy la ci ñoom donc li ci gën nag mooy bu wàccee suñu bopp jéem a fexe collaborer rataxal diggante bi yëpp comme noonu ko président Sonko defee na ko defek sous-région bi yëpp ba ñëpp àndandoo nekk benn parce que gis na ñi nga xam ne dañuy yàlla dogal na dañuy dugg danoo bokk fu ñu jëm bokk waxta xalaat di wax di bu seen ak ñoom ñëpp ak Amadou Diallo ñun ñëpp xam ñoo bokk benn fu ñu jëm lu defar Sénégal donc mën nu tax a jóg nag parce que dañuy jël suñu xaalis di ko jël di ko woote pour du def régler Sénégal rek yéen ñu yor rajo beetu yaakaar naa ne am na ci côté yoo xëy lu defar Sénégal donc nga leen tax a jóg waaw niñ ci góorgóorlu bu baax nañu fexe ba
sous-région bi. ñu juboo ñun ñëpp. jox ci tànk yu leer yoo xam ni bañ a naxante nag. bañ a naxante waaw. waaw bañ a naxante nag ñu teg ko ci dëgg rek parce que dëgg mujj na teg lépp ci yoon kenn ku ne gis ci boppam. waaw bañ a naxante. dëgg mujj de. yàgg dëgg muy dellu si waat. waaw. parce que actuellement ni dëgg ñëwaat ba yàlla dogal ñu jël réew mi jox leen ko ñoom ñaar ñoom. parce que ñi fi nekkoon xëy na peut-être doon nañ doxal waaye ni ñu doon doxal. am na ci yoo xam ne teguñu ko woon ci yoon te yàlla moom gëmul nelawul. bon nag nañu jéem a seere sous-région bi fexee jubóog ñoom di waxtaan ak ñoom di déggoog ñoom di discuter ak ñoom parce que ay nit dong lañu nag waaw ay nit dong lañu ay Sénégal ay nit rek lañu nag dañu war a àndandoo bokkandoo jubóondoo. Thiam jërëjëf Thiam. ma ngoog dëkkaale Jarna Fale ñu ngi koy jaajëfal Babacar Thiam ca Touba Mbacké ñu ngi fay teewloo Walfadjri international di leen ziar ci tamit wàccaayu màggal gi ñaar fukki fan ak ñett ci weeru août ajjuma ja lay doon ci xibaar allo Adama Ndiaye ci machine bi ñu jëlaat keneen ci bu mu jokko bi questions auditeurs ñuy waxtaane diggante Gambie ak Sénégal nees mun a def ba diggante bi gën a ratax gën a ñoŋ loole nag jur na waxtaan gu yaatu ci diggante premier ministre Sénégal di Ousmane Sonko ak vice président bu Gambie di Mouhamed Diallo allo xam naa bu wàññee rajoom ñu asalaamaaleykum maaleykum salaam Alaaji Abdoulaye waaw kilifa gi maa ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay. Ablaye Ousseynou la. Ousseynou Guèye. waaw. jaajëf Ousseynou Guèye. ñu ngi lay ziar bu baax di rafetlu liggéey bi. Guèye jërëjëf. Ablaye. partenariat boobu moom lépp lu ci kilifa yi man ba mu gën a dëgër nañ ko def. kay waaw. ndax Sénégal ak Gambie du ñaari réew benn réew. benn la de. xëy na tubaab bi moo ñu séparé rek anglophone yi ñëw nekk fële francophone yi ñëw fii. mais Ablaye boo xoolee carte Sénégal sax nataalu bopp la lay jox. bopp kay sax de. bopp jëmm daal. mën nañu bopp doomu aadama. waaye gis nga boo xoolee Gambie ci biir gémmiñ gi la nekk. waaw. yaa ngi seetlu loolu boo xoolee carte Sénégal. noonu la bindoo nga def région yi ci nekk yëpp boo xoolee Gambie ci biir gémmiñ gi la nekk. noonu la bindoo waaw. yaa ngi dégg. kon loolu benn réew la woon. Ablaye beneen bi ci des mooy. waaw. réew moo xam ne booy dem ci sa biirum réew da ngay jaar ci am réewam. xam nga loolu kon ci sa biirum réew la nekk. waaw. parce que tey jii booy dem Casamance da ngay jaar Farafeñ. muy bokk ci Gambie. kay. partenariat bi nag rafetoon na. ndax temps boobu ñu def Farafeñ rek rafetoon la lu bëree bëri. jëmal ay nit dañ ko daan sonn lool. Gambie aussi dafa am fu ko Sénégal féete fu am solo muy ci wàllu sécurité. kaaraange gi tey jii président bee fa nekk muy Adama Barrow tey bu ñu ko installé muy doxal grâce à Sénégal mën nañ ñu Macky Sall da ciy joué lu am solo. kon loolu ñii fi nekk bu ñu ñëwee gën ko dëgëral day rafet lool. waaye nag man li ma jaaxal mooy. biir Gambie boo fa nekkee dañ lay fayloo yoo xam ni. waaw maanaam da ngay am séjour. man bi ma fa gëjee yàggul. mais bi may dem donc bi ma ñëwee ci frontière waaye dafa ma laaj ndax am naa séjour mën ko déedéet mën ma kon am na kayit bu ma wax ne ma dañ ciy fay doonte cherul sax 1000 francs la pour journée bi. mun ma ndax buñ la contrôlé amoo séjour dinañ la fayloo lu bari. xam nga kon nga xam ni gisuma man benn Gambien buy dugg Sénégal ñu koy fayloo dara. Sénégal sax moom waxuma la Gambien mais amul benn ku ma fi gis ñu lay fayloo séjour wala leneen. looloot nag xëy na sax balaa meewuma leen ndax loolu damaa jàpp ni man Sénégal sax waroon nañu teg lu mel noonu ndax am réew tamit étranger bi fi nekk di fi liggéey di fi gagné kii am tamit wax dëgg di participer daal ci réew mi daf ci am solo. maanaam ñu xoolaat organisation bi. ñu xoolaat organisation dina am solo ñu mun a segg ñay dugg ak ñay génn. waaw te tey jii Ablaye bu ñu ñëwoon tey jii bépp étranger boo xam ne yaa ngi fi ca cosaanoo woo fi. bu weer wi dee am na benn 5000 francs boo war a cotiser ci réew mi Ablaye loolu ñaata milliards la. comme la de day suqali comme de. pourtant sous région boo demee dëkk yu bare bare dañ koy def. noonu lay demee waaw. Sénégal rek ngay ñëw gis étranger beeg. ci biir donte ñun ñëpp benn lañ. waaye nag contribution dafa baax ci képp ku nekk sa biirum réew. réewum teraanga. réewum teraanga la dëgg la mais ki ñëwit na la teral. kay. ki ñëwit na la teral. am na mais solo daal lii daal nga xam ne kilifa yi ñaari kilifa yi muy suñu premier ministre ak seen vice président. ñi ngi koy waxtaane daal vraiment taxawal ko muy lu am solo. waaw ñun ñu ngi ñaan mu gën a dëgër parce que ñaari réew yi rek ñoo ci. amiin waay amiin kilifa gi ñu ngi lay jaajëfal am nañ ci mbégte lool taataan say kaddu ñu jëlaat keneen questions auditeurs ci baatu askan wi Walfadjri international 101.4 ca Kaolack 99.0 ci Ndakaaru 88.8 ca Thiès allo. waaw allo waaw. waaw Abdoulaye Bob. waaw kilifa gi. na ngeen def. ñu ngi fi rek waay. maa ngi ci en direct ci rajo bi laa bëgg a def. kañ yaa ngi en direct ci Walfadjri.
allo waaw ñu ngi lay teewlu yaa ngi. waaw Abdoulaye Bob. waaw. sa xarit boo fàttalee ñu ni Ndiame Kane. Ndiame Kane. waaw. Ndiame Kane Pikine. waaw ci émission xàll yoon oxygène. waaw fàtte ngeen ma yaa ci naa Omar Ba boo jéem naa leen jéem a jot nu ma leen am benn numéro laa soxla. ndeysaan Ndiame kenn amul sa parce que damaa bëgg ci transport bi ñu am ci waxtaane maa yi. kañ waaw il faut que ñu dalal la ci wàllu transport moom ku ko xam nga. waaw loolu moom laa bëgg sama numéro yi noonu. ma ngoog daañu fexe ba jokkoo incha allah Ndiame. boobu ba léegi maa ngi leen soxla pour bëgg. man transport laa xam. waaw ci laay dund ba léegi. mais nag damaa nekk Touba léegi moo tax. mais ci wàllu transport bokk na ci lu ñu waxtaanee démb diggante Gambie ak Sénégal ba jafe-jafe yi transporteurs yu Sénégal di dund ca kër ay bak yeneen ak yeneen vice président bu Gambie ne daañu ci taxaw ba saafara mun ci am. xam nga man Ablaye li ma gën a jaaxal ci liggéey bi. mooy dañuy jàmbat transporteur yi seen i coono ak nangam transporteur ak chauffeur du benn transporteur mooy jënd otoom. di liggéeylu. waaw chauffeur mooy ñëw di dawalaan. transporteur dafa tëdd ci këram. loolu nag feeg ràññale wuñ ko allo. ñu ngi lay teewlu. loolu nag feeg ràññale wuñ ko du mën a baax. tey chauffeur yi seen bopp tamit feeg amuñ condition yu baax. liggéey bi du mën a dox. condition yi ñëw baaxul. loolu nag il faut que ñu bokk toog waxtaan ci. nangu ko waaw. ngeen waxtaan ak borom xam-xam yi ak ñi nga xam ne ñoo tax liggéey bi mën a dox. ak yoon wi nga xam ne ci la ñuy jaar. jërëjëf mais lambatu moom baaxul. nangu ko. parce que ki nga xam ne dafa gëj ci télé bi fukki at. boo ko laajee nekk ci télé bi du la ko wax. waaw. ki nga xam ne dafa gëj ci télé bi ñaari at wala ñetti at toog ca gaar boo ko waxee lu nekk ci télé bi du ko wax. ngay dem suñu nekk ci transport dem ca hôtel ya wala nga def place d'indépendance du sotti. da ngay jël ñu dem ci garage yi waxtaan ak chauffeur. nangu ko. loolu la soxla moo tax man daal wax dëgg yàlla. xam naa daañu ci ubbi waxtaan gu yaatoo yaatu ñu ngi koy jaajëfal Ndiame Kane suñu wëllëre la 99 ba ñuy door rajo Oxygène mu ngi doon woote ci émission xàll yoon xel dem ci ndem si yàlla Moussa Guerrier ñaanal ko suñu borom xaare ko ci àjjana gën a kawe ñu jëlaat keneen ci bu mu jokko bi allo Walfadjri FM question aux auditeurs allo Adama Koke dafa xaw a tàggatémbe ci bu mu jokko bi jombul mu jéemaat ñu jël ko allo Walfadjri FM allo ngoog xam naa réseau bi xaw a alpulaare moo tax suuf jombul mu dugaat ci baatu askan wi ñu waxtaane wàllu jëflante diggante Sénégal ak Gambie loolee jur na sax waxtaan gu yaatu démb ci diggante premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko mi dalal vice président bu Gambie Mouhamed Diallo waxtaane nañu ay poñ yu bëree bëri nag lu ci seen xalaat allo waaw. Alaaji Abdoulaye. waaw kilifa gi. maa lay ziar waay. ñu ngi lay fay. namm naa la de. ñoo la raw waay. borom mi na farxala. Cissé. dafa nekkoon si ceeb ak baax yi. am na solo yokkute la. waaw maa ngi nuyu nag sama nijaay Amadou Diallo bu baax ak Oustaz Seydou Djamil Faye. jërëjëf. ak ñoom Ousmane Diouf ak ñëpp bàyyiwoon kenn ak ñoom Lamfoore ñëpp daal. di leen siyaare bu baax a baax dañuy indi si bu am solo tey. jërëjëf waaw. muy diggante Gambie ak Sénégal xam nga ñun déggee wàllu famille bi ñu ngi Gambie. waaw nu mu gën a rafet gën a rafet Abdoulaye. na premier ministre fexe ba def ko ndax ñaari réew yi benn lañ man mii di wax ak yow ne bu yàgg laa jógee koo Gambie. waaw du ma toog un mois boo xam ne samay mbokk demuñu fa kon daal nu mu gën a rafetee ak nu mu gën a rafetee rek. nañ ko fa doxalee mais Jibril dina am lu am solo. Jibril yenn saa yi da nga dugg biir Gambie Abdoulaye maanaam li se passe bu ñu lay laaj. mais day xaw a di trop yow Sénégal bi nga xëy yaa bëgg a dugg yaa ngi comprendre nga bëgg a wax bu baax. les parties bi daal mooy war nañu cee jàpp ba nga xam ne boo bëgg dem Gambie da nga dem ci jàmm ak salaam dem ci jàmm ñëw ci jàmm ak salaam. waaw mais daa wax dëgg yàlla yenn saa yéen ñoo day métti ñun trop man ba pare ñu naan moom tamit bu fa demoon mais xam na soo ni trop Abdoulaye. waaw te Gambie nag wax dëgg yàlla moo ak Sénégal benn ren daal nañ gën a waxtaan daal fexe ba gën a retaxal diggante bi daal. am na solo. waaw jaajëf merci beaucoup maa ngi nuyu gars yëpp nag dégg nga. mais kontaan nañu ndax dégg nañ la tey am nañ ci mbégte lool nga ñun ñu waa dëkk ba ak ñaanal lay tamit nawet gi barke
ca dëkk googu ak fépp ci réewum Sénégal ba ñu soobu ceeg jàmm góob ak deqi gerte ak jàmm ñu jëlaat keneen ci bu mu jokko bi Adama Ndiaye ci machine bi mu ngi ñuy xamal ne waxtu wi daanaka dab nañu ci fàttali tamit soxna Seynabou Seck démb jéem naa dugg ci questions auditeurs daanaka mu jafe woon lool ñàkk na ca sax 5000 ñu ngi ko ci masaw bu baax a baax en tout cas di ko jaajëfal ci kóolu tegee kóllëre gi dox diggante mag groupe Walfadjri bu ñu sañoon chaque jour kenn du am jafe-jafe ci bu mu jokko bi waaye nag laataa ñu jeexal questions auditeurs xel dem ci ndem si yàlla bàcc si nag doonoon soppe groupe Walfadjri nelaw daanaka juróom-ñetti at a ngi nii la génn àddina juróom-benn fan ci août 2017 la woon tey ñu ngi ci juróom-benn fan ci août 2024 xel dem ci ndem si yàlla bàcc si di ci jaalaat waa Afogwa ak itamit waa Walf famille ak bépp soppe groupe Walfadjri àndandoo ñaanal ndem si yàlla bàcc si suñu borom xaare ko ci àjjana ya gën a kawe mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal ci kàddu gi ci ànd beeg Walfadjri am nañ ci mbégte lool.